Bismillah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës yéeni kay Vox Populi la ñu koy dooree mi xëy dikkaat ci coow li nga xam te am na ci assemblée nationale bu Sénégal mu ne l'attention à son paroxysme le barreau d'honneur des députés de Benno Bokk Yaakaar li ñu bëgg jamono jile mooy daal di wañ loxo bi ñi ilimaani joriñ ji Ousmane Sonko ngir nag mu daal di ñëw fa nga xam te moo di ca pencum ndaw réew mi daal di def li nga xam te moo di déclaration de politique générale ni ki fukki fan ak benn ci sàttumbar 2024 ki nga xam te Abdou Mbow moo ne nag kii di ilimaani joriñ ji Sénégal ñu ngi xaar ci moom lu nekk ba mu des nag mu daal di leen moytandiku ñëw foofee nga xam te moo di ci pencum ndaw réew ma la nga xam te ni Ayib Daffé bokk ci député Yewwi Askan Wi xam le na ko mooy nga xam te mu ngi xew foofee ci assemblée nationale du leen dul banditisme institutionnel waaye tamit ñàkk topp li nga xam te moom moo di loi ci biir réewum Sénégal ki nga xam te moom moo di Amadou Ba député Yewwi Askan Wi bokk ci Pastef moom itam mu ne ce n'est pas à l'assemblée nationale de fixer la date mais au premier ministre lui-même ki ñi nga xam te ñoom ñoo di assemblée nationale ñoom ñoo war a fixer date bi nga xamante ni fa la ilimaani jëruñ ji war a ñëwee ngir nag def déclaration de politique générale waaye moom ndey mbi gi ci boppam moo war a jàpp ab datu boppam noonu la ko Amadou Ba Pastef daal di xam ne ci biir journal bi enquête quotidien nañu nekk législative ak exécutif mu ne imbroglio institutionnel li nga xamante ni moom la ñu gis jamono ji leen nag mooy ñu ngi jëm ci wàllum dissolution boobu assemblée nationale maanaam tas ko ca la ñu jëm waaye tamit lu ni mel dana jot li nga xamante moo di ab crise politico juridique ak li nga xam te moo nar a tukkee ci mbir moomee la bu fekkente ni war nañu tàmbaliwaat beneen processus législatif vote loi de finance ak boobu déclaration de politique générale loolu lépp la ca nar a sooxi journal bi di enquête quotidien dikkaat na ci waaye tamit mu daal di xam ne ni bu fekkente ni tas nañ assemblée nationale li nga xam te ni moom moo di budget boobu Macky Sall moom la ñu nar a reconduire noonu la ko enquête quotidien xamle L'As quotidien nañu jeu et ruse à l'assemblée nationale fi mu nekk nii nag ku ci nekk yaa ngi jéem a xool na ngay xam te ni noonee ngay def ba daal di dribbler à sa morom waaye tamit mu daal di ñu xamal ni nga xam te moom moo di caisse de dépôt et de consignation mu ne nag fi mu toll ni daal ñoom gën nañu taxaw takkuteem ngir nag gën a ñoŋal liggéey bi ci boobu lépp diwaan noonu la ko L'As quotidien xam ne fësal ci xëtam mu njëkk Fadilou Keita mi nga xam te moo jiite kër googule Walf Fadjri quotidien moom itamit xëy na dikkaat ci polémique bi nga xam te am na foofee ci assemblée nationale ñeel li nga xam te moo di déclaration de politique générale mu ne à chacun sa date ku ci nekk ak date ba nga xam te ni jàpp nga ko conférence des présidents ñoom nag la nga xam te jàpp nañ ko jamono jile mooy fukki fan ak benn ci weeru sàttumbar waaye nag waa Pastef ñoom nee nañu fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar la ñuy def boobu lépp déclaration de politique générale ci wàllu njàng beeg njàngale bi wér-gi-yaram ak infrastructure Barthélémy Dias fi mu toll nag mu ngay liggéey bu am solo ca mairie boobu Ndakaaru noonee la ko Walfadjri quotidien daal di xam ne waaye tamit lu ñeel wàllum financement ci wàllum koom-koom ñi nga xam te ñoom ñoo di waa caisse de dépôt et de consignation la ñu bëgg a nekk jamono jile mooy nekk ay acteurs majeurs ci mbir moomu leen noonee la ko Walfadjri quotidien daal di xamle fësal ci xët ba ka nga xam te moom moo di njiital googule kër di Fadilou Keita ma nga xam te ni moom moo koy jiite dikkaat bu baax a baax ca nga xam te moo nekk liggéeyu kër googule Les Échos yéenikaay moom itamit dikkaat na ci li nga xam te moom moo nekk bilan boobu Barthélémy Dias ñeel nag lu jëm ci la nga xam te mu ngi koy liggéey ca mairie boobu Ndakaaru mu ne les réalisations élogieuses de Barthélémy Dias la nga xam te defagum na ko ci boppam mairie ba daal mucc na ayib lool waaye tamit lu ñëm wàllum programmation boobu déclaration de politique générale fukki fan ak benn ci weeru sàttumbar loolee mooy la nga xam te moom la député yi Benno Bokk Yaakaar yi daal di wax ba tax nag journal bii di Les Échos yéenekaay daal di titré la revanche des députés de Benno waaye itam ñi nga xam te ñoom ñoo di jegeñaale ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko ku ci demee ni Amadou Ba Pastef la nga xam te xamle na ko daal mooy ki nga xam te ni moom moo di ilimaani jëwriñ ci boppam moom nag mooy tànn date ba nga xam te ni moom la war a ñëw foofee ci assemblée nationale Abdou Mbow daal di xamle rek ni Sénégal la nga xam te ñu ngi koy xaar ci Ousmane Sonko daal lu nekk la ba mu des nag mu njuy leen ngir ñëw foofee nga xam te moom moo di ci assemblée nationale daal di def déclaration de politique générale am de Sud Quotidien moom itamit xëy ci li nga xam te moom moo di tëju en mode fast track de la déclaration de politique générale fukki fan ak benn ci weeru sàttumbar mu ne la majorité fait le force ñi nga xam te ñoom ñoo di député yi Benno Bokk Yaakaar ci am majorité foofee ci assemblée nationale la ñu bëgg jamono yi mooy weñ loxam ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko ngir nag daal di koy forcer mu ñëw foofee nga xam te moom moo di ca pencum ndaw réew mi ñu koy fukki fan ak benn ci weeru sàttumbar def déclaration de politique générale waaye tamit ñi nga xam te ñoom ñoo di député Yewwi Askan Wi daal nee nañ lu ni mel daal du am ndax nag ñoom beneen date la ñuy jàpp te ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji moom moo ko war a daal di tànnal boppam grand panel nañu coopération sino-africaine jokkalante kii ci diggante réew bu Chine ak dindi Afrique mu ne nag réewum Sénégal daal di nay gën a dëgëral la nga xam te moom moo nekk taxawaayam ci mbir moomu lee sunum jiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono
jamono ji mu nga foofee nga xam te moom moo di ca réewum Chine ngir nag daal di bokk ci la nga xam te moom moo di sommet Sino-Afrique ba nga xam te mu ngay am foofee ci réew moomule ginnaaw nag ba fukki fan desee ci li nga xam te moom moo di gàmmu gi tension dans les foyers religieux mu ne à Tivaouane Jakartaman et force de défense et de sécurité ñoom ñooy daal di jàmmaarloo fa nga xam te moom moo di ca kaw la nag ñii di commerçant yi fi mu toll nii ñoo daal di yokku njëgu soble gi ba kenn mënu koo laal noonu la ko le grand panel xam ne le mandat yéeni kay xëy moom tamit wax ci li nga xam te moo ñeel crise institutionnelle bi am ci biir réewum Sénégal mu ne un peuple victime de sa classe politique waaye tamit lu ñeel wàllum déclaration de politique générale le mandat yéeni kay mu ne nag les députés de Benno attendent de pied ferme Ousmane Sonko ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko moom la député yi Benno Bokk Yaakaar di xaar jamono jile nag ngir jàmmaarloog moom foofee nga xam te ni moo di ca pencum ndaw réew ma Le Quotidien yéeni kaay mu ne nag ki nga xam te moom moo di Cheikh Oumar Diagne daanaka jamono jile dafay song ñi nga xam te moom moo di këru diine yi nom de Cheikh Oumar Diagne mu ne nag le directeur des moyens généraux de la présidence provoque la colère de Touba et de Tivaouane waaye tamit mu daal di ca yokku ni des structures de talibé porte plainte contre Cheikh Oumar Diagne ñoo xam te ay kuréelu talibé lañ fi mu toll nii daal dinañu porter plainte nga xam te moom moo di Oumar Diagne ndax nag la nga xam te jàpp nañu ko mooy dafay song këru diine yi yu ci demee ni Touba ak Tivaouane ba tax nag ñoom jamono jële maire bu Fuuta la ñu def jagleel ko ki nga xam te moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum moyens généraux foofee ca palais de la République Le Témoin quotidien moom itamit xëy na dellu foofee nga xam te moom moo di ca assemblée nationale mu ne Sonko déjoue l'attentat du 11 septembre la nga xam te moo di ndëng sërëx ga ñu ko doon tegal ni ko fekki fan ak benn ci weeru sàttumbar moom Ousmane Sonko nag daal dina koy mooy ndax nag jàpp nañ ni moom du dem foofee nga xam te moom moo di ci pencum ndaw réew ma ni ki fukki fan ak benn ci weeru sàttumbar def déclaration de politique générale la nga xam te jàpp nañu ko daal mooy beneen date la ñuy tànnal seen bopp noonu la ko journal bi di Le Témoin yéenikaay daal di xam ne waaye tamit journal bi tamit ne ñu contentieux électoral de 2010 à la chambre de commerce de Dakar la liste ànd defaraat CECICAD apporte des précisions et tacle Biram Yaaya Wane noonu la ko journal bi di Le Témoin yéenikaay daal di xam le Téral quotidien ne ñu nag di gatsa à la primature Sonko un premier ministre pas comme les autres ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ñi daal premier ministre boo xam ne ni wuute naag ñi nga xam te ni ñoom la wutu ci bopp réew bopp Sénégal noonu la ko journal bi xam ne waaye tamit l'observateur yéenikaay xëy dikkaat ci la nga xam te ni am na foofee ci pencum ndawu réew mi mu ne nag la nga xam te moom moo fay xew daal jamono ji Macky Diomaye Sonko les points de rupture mu ne de la complicité à la guerre totale mu ne gi tamit un passif trop lourd ils ont fait semblant de s'entendre la nga xam te gis nañ ko jamono ji de mooy ñi nga xam te ñoom ñoo di président Macky Sall ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko dañu defoon nag ba ñu bëri jàpp ni ñoom déggoo nañu jamono jile juboo nañu waaye la nga xam te ni moom mooy xew ci pencum ndaw réew ma daal wane na ne ni ñoom ci ab guerre la ñu nekk daanaka nag ku ci nekk yaa ngi jéem a xool nan ngay def ba faagaagal sa morom noonu la ko journal bi di l'observateur yéenikaay xam de l'indépendant yéenikaay mu ne nag lu ñeel wàllum ñàkk jox wormal këru diine yi ci biir réewum Sénégal te nga xam te moom moo di Cheikh Oumar Diagne dana doxee fatwa contre Cheikh Oumar Diagne noonu la ko journal bi di l'indépendant yéenikaay xam de direct news nañu nag en mission en Guinée Conakry Doudou Ka plante les germes d'un entrepreneuriat rénové ki nga xam te moom moo di Doudou Ka daal moom mu nga foofee nga xam te moom moo di ca Guinée Conakry ci ab mission boo xam te moom lañ ko yónnee ngir mu daal di ko fay dox critique yéenikaay nañu déclaration de politique générale malgré la violation des règlements intérieurs de président Diomaye tord le bras à son premier ministre ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal moom wañ na loxo ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko ngir mu dem def lii di déclaration de politique générale am naam li nga xam te moom moo di règlement intérieur bu assemblée nationale daal di wuñu koy sàmm ak moom noonu la ko journal bi xam de libération yéeni kay xëy na dikkaat ci société béton du Sahel bi nga xam te ni filiale bu bokk ci CDC waaye tamit image UAR la et le marché pour la fourniture d'un concasseur mu ne 1 milliard de francs CFA dans le vent benn milliard boo xamante ni ngeen xamul fan la jaar moom la journal bi di libération yéeni kay daal di xam ne waaye nag mu ne après enquête et audition des parties mu ne nag la SU suggère au procureur l'ouverture d'une information judiciaire la nga xam te ni fale coow la tàmbale mooy bi nga xam te directeur général de béton du Sahel Mamle Sène moom nag daal di woon ne porter plainte contre ki nga xam te moo di Mouhamadou Sylla Imas Suyayer moom nag la nga xam te moo taxoon daal moom dafay jàpp ni moom dafa daal di jël ay koppar yoo xamante koppar yu takku la yoo xamante def ko waroon a livrer dugal ko ci biir poosam waaye tamit ba nga xam te ni jàkkaarloo nag enquêteurs yi kii di Mouhamed Sylla moom daal di ne xam ne ni daal moom jot na benn milliard ci suñuy koppar yoo xamante ni un global de 4 milliards waaye tamit la nga xam ne ko daal mooy koppar yooyu daf ko jël dugal ko ci enregistrement bopp contrat de paiement bu étude technique ak lu ñeel wàllum cadre des voyages boo xamante ni daal di woon na koy def foofu
foofee nga xam te moom moo di ci kër ga ak partenariat boo xamante amoon na ko ak ay espagnol yi nga xam te ñoom ñoo téye googule kër ki nga xam moo di Ibra Alice di nouveau directeur général bu CGIS ak membre bu conseil d'administration bu Béton du Sahel moom itamit la nga xam te xam ne ko daal mooy ñaari parti yooyu le amul kenn koo xamante ni jub nga ci ndax ñoom ak njuuj njaaj la ñu nekkee ci mbir moom la waaye tamit mu daal di cay yokk ni Mame Less Sène daal moom moo signé ab contrat boo xamante ni dafa dox ci digganteem ak Imam Siayar te boobu lépp contrat jaarul yoon mu ne nag aucune exigence sans l'aval du conseil d'administration noonee la ko journal bi di Libération yéenekaay daal di xamle Le Public yéenekaay xëy di kaat ci li nga xam te moo di dédain politique général mu ne nag le peuple en pâtira ñi nga xam te ñoo di askanu Sénégal ñoom ñoo nar a am jafe-jafe ci la nga xam te moom mooy xew jamono jële foofee ca assemblée nationale. Dakar Express nañu déclaration de politique générale le premier ministre passe le 11 septembre Ayib Daffé moom itamit mu ngay dénoncer violation du règlement intérieur Abdou Mbow ne ñu nag nous avons agi en toute légalité na nga xam te noonee la ñu doxee ci wàllum légalité la l'évidence quotidien nañu déclaration de politique générale règlement intérieur de l'Assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi se crêpe le chignon ñu ngi xëppante asip jamono jile ku ci nekk daal fa mu toll ni yaa ngi wax lu mel ni xeme sa morom ñi jàpp nañ ne na nga xam te noonu la waa Benno doxale jaarul yoon waa Benno jàpp ne ñoom ca règlement intérieur ba la ñu sukkandiko ngir nag daal di woo ki nga xam te moom moo di Ilimani jëwriñ lii quotidien nañu bilan à mi-mandat de Barthélémy Dias le projet Dakar bi ñu bokk en chiffre dikkaan na ci la nga xam te ni Barthélémy Dias def na ko foofee nga xam te moom moo di ca mairie boobu Ndakaaru mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës yéene kaay ñu doon leen ko jukkeel di leen jox dig daje ëllëg incha allah jërë ngeen jëf